أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen ko baal di ñaan ci yàlla yal na nu yàlla boole jéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bu baax a baax mbokki internet yépp yi nuy seetaan rawatina waa Sen Info 8 TV ñoom ñi nga xam ni ñooñu may occasion jàkkaarloog àdduna di waxtaan ak ñoom ci aljuma ju jot ci seen émission bii ñuy ànd ak yéen di makaarimul axlaax nga xam ni jamono moo toll ci ñu war a waxtaane jikko yi ci jamono bu mu munti doon ndax xam nga jikko comme ni ma leen ko waxee woon ci émission bi ñu mujjee def dafa doon loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moom mooy examiner nit ñi kenn ku ci nekk bi la sunu borom bindee dafa am lu mu def ci yow lu ñuy wax nafs moom nafs boobu dafa ànd ak jub ak jubadi nit koo gis rekk ci àdduna juba ngi woon ci moom comme réer a ngi woon ci moom réer nag mën nañu ko tuddee jubadi doomu aadama bi moom mooy góorgóorlu ba dindi jubadi ci moom walla dindi réer ci moom ginnaaw bi ko yàlla jàppale jël jub doxe ko waaw ndax wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha waaw kenn ku ci nekk sa nafs ñaar yooyu ngi ci fujuraha wa taqwaha mooy mën nga jub soo góorgóorloo comme itam mën nga jubadi soo bàyyee ndikoo mais li ci intéressé sunu borom rek li ci intéressé sunu borom moo di ne ku fexe ba sellal sa bopp rek mu préparer la dëkkuwaay boo xam ne ëllëg di nga dëkk ak moom comme di nga dëkk ak mbooleem gaa yu baax yi te nag jikko ñu bàyyi ci xel Haj Baba mooy yor kër jikko ju rafet jikko ju rafet itam mooy tax jigéen yàgg ci néegu sëyam gis nga bu sa jikko rafetee entreprise boo dugg di nga fa yàgg même bu ñu dee wàññi personnel bi duñ ci boole borom jikko yu rafet yi te it bari na koy daw topp ci ginnaawam bu dee nit ku baax nga jikko ju rafet moo tax nga topp ci ginnaawam yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñépp te sunu boroom bokk na ci li ko gën a saf ci yonent bi mooy jikko ju rafet yéen ñëpp jàng ngeen wa innaka la ala xuluqin azim yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne defal naa la ko ndax li mu defal yonent bi moom kenn du werante ne defalu ko benn mbindeef ci kaw suuf seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu am amul kenn koo xam ne am na ko ci kaw suuf ndax wa rafaana laka zikrak moom rekk ngay dégg guddi gi ak bëccëg bi suba gi ak ngoon gi ngay dégg ñuy tudd turam ginnaaw bi ñu tuddee turu yàlla subhanahu wa taala ndax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah moom sax mission yëpp soo ko dajale woon
su ma la ko doon résumer mission Seydina Muhammad du lenn lu dul ñëw pour compléter ñu jikko ju rafet parce que dafa wax ni innama bu'istu li utammima makarimul axlaax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni li tax yàlla envoyé ko fii du lenn lu dul mu complétel ñu sunu jikko yi maanaam andil ñu jikko ju baax fexe ba nit ki nga xam ni moo gënoon a suufe ci nit ñi mu góorgóorlu ba doon sangu doomu aadama yépp te xam nga loolu moo am solo sànq maa ngi lay wax ne jikko ju rafet mooy yor kër mais jikko ju rafet itam mooy tax jigéen mën a yàgg ci néegu sëy xam nga yenn saa yi nga gis jigéen boo xam ni ñu baal ma ci wax ji dina la déclarer juróom benni sëy naa kii tàggoog moom sëy naa kii tàggoog moom donte am na ci yoo xam ne xëy na mën nañ ko jàppee ne dadul sens mais am na ci yoo xam ne ñàkk jikko ju rafet mooy tax doo mën a yàgg ak ki ngay sëyal dinañ am ci góor ñi comme dinañ am ci jigéen ñi ndax loo xam ne di nga ko nangul sa bopp da nga ko war a nangul ki nga nekkal comme li ngay bañal sa bopp itam nga bañal ko ki nga nekkal yow mi nga xamante ni yaay boroom kër yow yaa war a xëy di joxe xam nga joxe dafa garaaw parce que alal dafa sax ci xol moo tax ñi nay waaw moo tax ñi nay parce que ngay jàpp ne boo joxee jeexal xanaa xamu ne joxe sax ci jikko ju rafet la bokk waaw joxe ci jikko ju rafet la bokk waaw nay ci jikko ju bon la bokk waaw wa amma man aata wa taqa wa saddaqa bil uzna kooku lan la ko yàlla garantil fa sannu yasirrihu lil yusra yàlla nee na képp koo xam ni tabe nga tab nag su ma ko waxee ci yoonu yàlla laay wax de waxuma dem ay grand théâtre di baatare ñu naan ay diw dafa nag loolu du tabe su ñu nee tabe mooy baaba mi nga xam ni dina fekk ku soxla te soxla ba di farata moo xam dépense la moo xam ku manqué paas la mu yëkkati ci li ko yàlla wërsëgale jox ko maanaam di dépenser ci yoonu yàlla yàlla nee na gis nga baaba moom lu mu làmb rek porte bu mu fëgg day tijjee ko parce que man sa borom maa lay tijjil mboolem porte yi waaw kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ko nit ñi gënoon bëggee mooy joxe baaba yonent bi dafa tàlli woon waaw dafa daan joxe gis nga benn waay mës na ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama am soxla yaakaaruma ci kenn ku dul yow mu bëggoon rek soxla bii daal nga fajal ma ko gaa yëpp nga fa toog nabi làmb poosam génnee la fa nekkoon jox ko waa ji def nii xool daal di koy xeeb ne ko vraiment nag tu m'as surpris quoi du noonu lañ koy waxee ci français bett nga ma trop yow mi nga xam ne sa tur wër na àdduna yow nga xam ni bu ñu nee Muhammad àdduna yépp xam la ma am sama problème bu rëy bii amoo lenn loo may jox lu dul nga yëkkati weccit bii di ma ko jox saaba yi ñëpp ngi woon ci jumaa ji ñu ne bëreet bëgg rey waa ji nabi ne leen toog leen daal di xëcc waa ji dem ak moom këram nabi mooy tijji gaalam xam naa boobu armoire amul yëkkati di jox waa ji di yëkkati di jox waa ji di yëkkati di jox waa ji ba waa ji jàpp ci loxo Seydina Muhammad ne ko doy na neexul ba neexul mais wa innaka la ala xuluqin azim bi sunu borom di wax ci yow mii la nekk yow daal yaay sangub mbindéef yi xam nga lu ko may loolu mooy jikko ju rafet ak nangoo joxe waaw jikko ju rafet mi ngi tàmbalee ci nangoo joxe mais am na ñoo xam ne seen loxo fii la dagg waaw ñu mel ne man ñoom sawaay bu ñuy joxe rek te képp koo xamante ni nag da nga nay xamal ne loo duggati day dëgër yàlla ko wax de waa maam mbaxi la wastaghna waaw waa maam mbaxi la képp koo xamante ni nay nga sunu borom nee na fa sannu yassirihu lil usra waaw dinaa ko jafeñal lépp lu yomboon parfois ngay business affaire yi dox ngay génne di joxe affaire yi di yokk
ah entreprise yi employé yi di kontaan yenn saa yi nga xool fin du mois nga gis chef d'entreprise bi di neexal gars yi ay 20 000 25 000 yàlla di def projet yi di gën a ñëw marché yi di gën a dox mais nga gis ci chef d'entreprise boo xamante ni moom ndeysaan yenn saa yi sax mu téq ci soldo employé yi ah affaire yi nag di gën a taxaw nag parce que yàlla ko wax yàlla nee na boo tàllee rek di dimbale ñi nga nekkal rek su ko defee marché yi day ñëw projet yi affaire yi day tijjeeku parce que man maa ci jàpp mais boo nekkee foofu di nay-nayloo di teq ñi ñenn ñeeg naan dugg na fii ak dafa am ay retard ak yu kenn xamul sunu borom nee na gis nga mboolem marché yi doon ñëw dama koy arrêté te loolu bokkul ci jikko ju baax bokkul ci jikko ju baax jikko ju baax nit da ngay doon sang da ngay doon ku yaatu dënn comme ni ko sang ba amee woon sallallahu alayhi wa sallam gis nga yonent bi ndeysaan Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu yàlla nañu ko yàlla fayal mi ngi koy wax ci ne bokk na ci jikkoom yi moom yonent bi mooy comme ñun sax ni ñuy faral di def xam nga keroog bi nga ñëwee kër ga maa ngi la koy wax ni la yenn saa yi nga gis benn ñu dékk micro benn oustaz mu yekk beneen oustaz ba lu mel ni xeme te nee na kat moom jikko ju rafet la yor nee na kat moom tabaarkalla diine ji moo ko dégg te yow kuñ la dékk micro ne la wax na la nangam nga sotti ko lu ëpp lam la wax doo sang Seydi Hadji Malick nee na yonent bi wala yazummu ariban la yuayibuhu kazaka awratuhu almuxtaaru lam yarumi nee na Seydina Muhammad nit musul dégg mu ŋàññe kenn comme ni ñu def di ŋàññe soo ñëwee ci Ablaay ne ko baaba ma ne ko waaye baaba de sa waay yow xanaa gisoo ko moom de nangam ak nangam li rafet ci baaba du ma ko xool te nit nag boo dul xool li rafet ci moom lu ñaaw rek ngay wax nit ki soo dul xool li rafet ci moom lu ñaawam rek ngay wax te loolu bokkul ci jikko ji rafet ŋàññi nit doomu aadama dafa bokkul ci jikko ji rafet moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Maodo ne wala yazummu doonul woon ŋàññi ariban kenn laa yu ayibuhu du ko ayibal ñun nag ndeysaan da ngay jël sa bopp maquiller sa bopp diw sa bopp ba mu rafet parfum sa bopp ba jekk ñëw ci baaba nag puudar ba mu ñaaw yow defar sa bopp mu rafet nga yàq jàmbur bi loolu du si jikko ju rafet yow boo waxee sa bopp tagg man kay nangam billaay sama xol bi dama koy gis yenn saa yi nga gis man sama xol moo rafet man yéenewuma kenn lu ñaaw xam nga yooyu man sama xol moo rafet man yéenewuma kenn lu ñaaw man nangam wax ji jaru ko jëf ko rek léegi nag yow soo dee nettali ci baaba nag ay ca sikk yéen ak ngay xool moom de nangam ak nangam moom de nangam ak nangam wax yoo xamante ni daanaka daal boo xoolee ba xool ko ayibal ko rek moo la ci neex waaw bu dee ci côté politique bi la am na ci waaw yow da ngay opposé xool nga ki nekk pouvoir peut-être xëy na yow la nga soxla mooy dem fa nga ayibal ko wala yow da nga nekk pouvoir gis nga ni kii di opposant bi sa kaw la jëm si nga ayibal ko te léegi sax dafa xew nag léegi gars yi dañ lay yàq ci internet bi gars yi dañ lay ñaata doomu aadama nga gis ñu yàq seen dund ci internet lii ngay gis ayibal doomu aadama jikko ju bon jikko ju ñaaw soo ko dee wër mooy loolu tey am na koo xam ni xëy na xëy raar internet bi te ndeysaan noonu la ko songi woon xam nga lu tax mu raar ko dañ ko ayibal am na ñuy fexe ba gis ci yow lu ñaaw publier ko yàq sa dund am ci koo xam ni ndeysaan da ngay gis yàlla jaarale ko ci tolof tolof te gis nga nag fii billaahi yàlla sax jikko ju rafet la nekkee ak ñun gis nga sunu borom jikko ju rafet la nekkee ak ñun parce que sunu borom bu fekkonte ne nekkawuloon ak ñun jikko ju rafet maanaam lu nit def rek mu delloo ko kon musiba am demba mais mi ngi ñuy muñal mu ngi ñuy jëlaleel mu ngi ñuy jéggal te loolu moo yor àdduna xam nga bu fekkonte ne lu baaba def ñu weer ko lu Ablaay def ñu weer ko lu Demba def ñu weer ko bu yàggee àdduna tas mais yow taxaw jàkkaarloog doomu aadama di wax ci moom loo xam ne bu ëllëgee bu jàkkaarloog nit ñi sax day rus léegi nga yàq tundam carrément loolu mooy ayibal nit Seydi Hadji Malick nee na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
moom daan woon ayibal kenn waaw moom la wala yazum ariban daan woon ŋàññi kenn wala yu ayiboo du ko ayibal kazaaka itam awratuhu yonent bi du topp baaba pour xam baaba lan mooy situation dëgg-dëgg boobu tamit bu garaaw la c'est-à-dire di jongoro nit ki pour xam dëgg-dëgg kii fu mu dëkk ak fi mu dëkk nan la fa dëkkee kii est-ce que am na nangam ak nangam situation bi gaan bi ni mu mënee ñoddi ni mu mënee taw yi est-ce que li muy nangam lu ci sa yoon ah nit dafa am awra xam nga bu ñu nee awra rek xel am fu mu dem ñun surtout ñun ñuy làqu wolof bu ñu nee awra rek am na fa sa xel dem fekk déedéet awra xam nga mooy lan awra mooy li nit ki bëggul nga xam ko ci moom tey sama téléphone bi sax su ma la ko nëbboon rek awra la ci su fekkee ne bëgguma nga gis ko rek loolu awra la comme bëgguma ko rek waroo sax def effort pour xam ko waaye am na si ñoo xamante ne ni dinañ xëy sax nuyu si la sa kër salaamaaleykum na ngeen yendoo jàmm rek yàlla xam na ko nuyu andiwu leen fa pour xam dëgg-dëgg lu ngeen di dundee yéen waa kër gi mu leen fa andi te loolu baaxul ah di nga gis ko xëy dégg na diw am na nangam ak nangam nga dem pour dañi kumpa loolu mooy di luñ bëtu nit ki Seydi Hadji Malick nee na nag yooyu bokkul woon ci jikko ju ñaaw bokkul woon ci jikko ju rafet kon moo tax yonent bi daf ko tegee woon nële yonent bi du ŋàññ yonent bi du ayibal yonent bi du topp kenn di xool naan diw mi nangam ak diw mi nangam ak diw mi nangam su ko defee yooyu dañu ko war di moytu ndax bokkul ci jikko ju baax jikko ju baax mooy na ko sang ba amee woon sallallahu alayhi wa sallam moom da ngay xëy mere ko moo tax kenn du moom yonent bi ngay xëy romb ko nuyuwoo ko dem sa kër toog mu dem këram sangu ba set daagu ndànk ñëw ah man de damaa toog ñaari fan ñetti gisuma la dégguma la te xam na ne da nga ko mere wala xam na ne da nga ko taf mais ndeysaan pour moo tax gis nga jikko ju rafet jooju moom la daan convaincre nit ñi moom la daan andi nit ñi dégg nga sax Seydi Hadji Malick mi ngi koy waxaat ni wa bi xaylihi wa bi xayrihi jallabal wara wali man ajaabahu naylu xayru maraami yonent bi am na ñoo xam ne xam nga lan moo leen dugal ci lislaam du jaasi de am na ñoo xam ne xeexul ak ñoom am na si ñoo xam ne jikko ju rafet ak teraanga ji mu séq ak ñoom moo leen mujjee convaincre parce que valeur day convaincre nit valeur dafay convaincre nit gis nga di nga gis koo xam ne sax da doon seetaan beneen télé ba yàgg mu zappé xool beneen télé mais émission yi daw ci télé bi ak valeur bi nga xam ne moom la waa télé bi di incarné moo koy mujjee convaincre ba mu abonné foofu ba mu mujj gi sax seen boobu mooy mujjee nekk seenam yàlla nañu ko yàlla defal ci sunu seen bii di seen info 8 TV parce que valeur mooy li ñuy waxtaane adduna bi problème bi mu am yëpp jikko la adduna bi problème yi fi nekk yëpp jikko la tey su fekkoonte ni jikko yi baaxoon na mooy yàlla gii ngay gis nii yëpp du fi am bu fekkoonte ni jikko yi baaxoon na ñàkk gu metti gi ngay gis ci adduna bi yëpp du fi am parce que wax naa la keroog ni la lépp lu doomu aadama soxla woon pour defar àdduna sunu borom teg na ko ci loxo doomu aadama danga may wax lan moo manqué tey ci àdduna bi waxama rek lan moo manqué soo dee voyager oto ngi fi avion ngi fi nga jógee Sénégal ay waxtu yu néew mu sànni la France yaa ngi dégg soo dee defar sa kër xoolal noo bëgg mu mel rafet lépp lu doomu aadama soxla pour defar àdduna yàlla jox na ko waaye benn problème rek la nit am instant yi ñu toll nii mooy jikko ji rafet moo nekk ci entreprise yi moo nekk ci kër yi moo nekk ci mbedd yi boo génnee ci mbedd mi rek gis jikko ji ñaaw ñu ngi def nii émission bu ñu génnee léegi ndax di nga gis ku naan kafe ba pare jël kopp ba ne ko ci mbedd mi te sànni dem yoonam bokkul ci jikko ji rafet di nga gis ku dox ba mu neex jàkkaarloog yow xaaxtandiku tufli ci mbedd bi loolu mala yi sax waruñu ko def waxuma la nit yàlla nit doomu aadama ëpp na loolu ëpp na loolu mbedd mi boo génnee mi ngi fees dell ki mbuus boo waxee ñu ne état bi ban état gis nga civilisation set dafa war a ànd doomu aadama dafa war a ànd ak moom kenn ku ne sa kër boo amul doolee poubelle xottu saako yaa ngi fi saako ceeb bi gis nga boo ko lewee nii ba mu kii teg ko ci buntu kër gi boo naanee sa mbuusu ndox sànni fa boo jëndee sa caagi rek soow naan ba mu jeex sànnil ci biir mais da nga gis ko ne jaay ma caagi rek soow ñu jaay la nga naan sànni affaire ba dem sa yoon loolu bokkul ci jikko ju rafet il faut ñu set ndax set itam
ci jikko ji rafet la bokk. il faut ñuy wax lu baax parce que wax lu rafet tamit ci jikko ju baax la bokk. di wax ma lay tontu soo bëggee sax sa wax di jàll toujours na nga jël sa wax teg ko ci yar ak teggin loolu mooy jikko ji rafet. ndax wax naa la sunu borom dafa wax ni udu ila sabili rabbika waaye dafa am fu mu ko teg de daf ne bil xikmati wa mawisatil azana boo dee waare bi na ànd ak yar na ànd ak teggin. parfois nga gis kuy waar nit mujjee ko tooñ waxoon naa la ko fi par exemple artiste bu génnee benn son wala mu génne benn style moo xam solin la wala waxin la affaire ba ñàkk teggin trop yow oustaz bi nga jóg ne da ngay waar artiste bi mais soo ko dee waar ko ci yar ak teggin parce que doomu aadama bi juróo ko jëndoo ko moomoo ko boo ko saagaa day fayu de jeex na moom dafa juum yi mais yow mi koy waar tamit xanaa xamu ne da nga juum parce que nit ki bu nekkul ci dëgg nee naa la dafa am noo koy naxee ba mu dellu si waat ci dëgg waaye li nga sol waroo ko sol yow waruñu laa woowee sax nangam yow nangam lañ la war a wax foo ko teg yaa ngi tooñ bu dee moom tooñ na yàlla yow tooñ nga ko te doucement de moom yàlla la tooñ yàlla mën na ko jéggal mais yow moom nga tooñ te tooñ nit moo gën a danger tooñ yàlla nit ñi comprendre nañu loolu de parce que yërmande ji yàlla yor moo ëpp ji nit yor gis nga li la yàlla mën a jéggal man mii mënu ma la ko jéggal nit ki su juumee moo xam dafa sol col gu jaarul yoon bu jaree sax nga ñëw kaf ak moom bëreek moom donte oustaz nga foo ñu wàcce niveau bi oustaz yi dañu wàcce niveau bi di waxtaan ak gars yi jege artistes yi parce que adduna bi dafa yegg ci nit ñi waratuñoo séparer tey bu ñu invité benn oustaz ci benn plateau invité benn musicien damay gis bu dee Facebook commentaire yi ñu naan pourquoi plateau bi jaarul ci yoon dañoo teg artiste bi fii nii teg oustaz bi mais naankatu sàngara bi sax moom oustaz bi war nañu bokk tam plateau loolu c'est normal kii naan sàngara moo oustaz bi war na bokk benn plateau parce que oustaz bi mission mooy kii naan sàngara bàyyi sàngara waaye léegi yow ki nga war a sang boo ko soree noo koy sangee mënul nekk c'est-à-dire il faut ñu comprendre l'islam du lenn lu dul jikko ju rafet wax naa la yonent bi moo wax ni innama bu'istu li utammima makarimal axlaax faw nit ñi comprendre adduna bi ñi féetee diine ji dafa mel ni parfois dégg-dégg bi day xaw a des ba dañuy rëyal loo xam ne loolu leen fi andi seexlu loo xam ne loolu la fi andi parce que am na loo xam ne mi ngi lay taq boo ko seexlu woon doo ko raxas boo ko seexloo ba raxasoo ko xeeñ ngay mujjee def am na loo xam ne mi ngi taq ci yow boo ne lii daal yàlla bugg ko naa ko bàyyi duma ko laal sax duma ko raxas bu yàggee yow yaay xeeñ